baat bi Muhammad ne laa ilaha illallah mooy caabi aljana nga man ko doyul la xomb ma nga gisut sëñ Tuubaa dafa am caabi ba am xomb ma da bàkk xomb ma ne tëmbal ba réeroon ca ñooñ cosaan feeñ ni fii ci Mbàkke ñi ko jeex léegi ñëpp da si tëmbal ba la ca laa jot ñu ne sëñ Cheikh Ndiaye daa yóbbu nit yàlla daay xamle yàlla am ñu ñëw na ma dégg naa dangay xamle yàlla ma ne ko fa nga baxee ko ba fii kan nga romb muy xamle leneen lu may ak yàlla koo romb mu xam leneen lu may ak yàlla saytaana lay xamle saytaana ngay xamle Muhammad ne laa ilaha illallah mooy caabi aljana Sëriñ Tuubaa kullu man sàkkara waxtu boo ko tuddee moom laa ilaha illallah mu taqidan fas ko sa xol mat mun a xam lam làmb dàq la dënga dugg aljana te aljana xaddan lëg xas ba kanam du doy biyaa ci baat fiyaa ci baatat laa ilaha illa annaa na ko baatal bàyyi la tout temps moom la ñu waxee sama nu jënanti rëbb naa njëga aljana suñu borom nit dafaa pour ñu jàngal la fitan coonam yomal xiyam doo ko am kon nag tënk nit bàyyi ko Kaffrine ne man damaa bëgg a xam yàlla man ko waxal laa ilaha illallah mu ne wax laa ilaha illallah da wax laa ilaha illallah ba mu yàgg ma ne ko baxal laa ilaha illallah mu ne ko fu ma ko bàyyee fu maa jëm ma ne ko lu sa gémmiñ tudd sa nopp dégg sa bët da ko war a gis bàyyi lu sa nopp dégg sa bët gisu ko nga da ko nettali wala taqif ma lay sa làkk bii xel ma inal sama na ko lépp lu gi balaa nga koy netti wal bësëra na ko bët gis wal fuwaa da nga ko soog koy denc ina fen mi tuloo koro i kanal la kalima ko ma i ki sigi fo kii ñàkk sa koo yéeg noo yee bi si kal la kalima ko ma nii ñàkk sa maye nii ko lekk ngalu mbét waa ko no bàyyi soxna xaree ngi nii de ñëpp laa doyloo ay sëñ Tuubaa moo ma defar ndax ka ma defar de sëñ Moussa sëñ Tuubaa ko defar kenn bàyyi ko Kaffrine ñëw da wax laa ilaaha illallah ba ma xamal ko yàlla keneen baxee ko Sibasoor ñëw ma xamal ko yàlla keneen baxee ko Kutaal ñëw ma xamal ko yàlla keneen baxee ko Ngine ñëw ma xamal ko yàlla te bu ñuy ñëw yëgantewuñ waaye dégg nañ woote ba xëy si bu ñu ñëwee nag nuyu ma fay leen ki bàyyee ko Kaffrine ma ne ko yow de xam-xam bi nga doon wut ci man xam nga ko waaye ki bàyyee ko Sibasoor de doon noo ko ci man xam ko ñu dóorante loxo ne est-ce que ci yàlla waaye lii muy dëgg ñu ne waaye lii muy dëgg si lay tuut am ko bàyyee ko Kutaal ñëw nuyoo am ko bàyyee ko Ngine ñëw nuyoo ma ne mu ngoog ñi itam de mbir mi doon wut am nañ lu ñu xam li Sëriñ Tuubaa da wax ne Muhammad ne laa ilaaha illallah mooy caabi aljana ne wax ne moom Muhammad ne laa ilaaha illallah mooy caabi aljana arab yi màkkee na kon dañ xam nañ aljana mu ne waaw waxa sax na ne man Muhammad waxaat naa ne man qaala laa ilaaha illallah xaalisan dàqal aljana ku ne laa ilaaha la bu seet becc da nga dem aljana ñu ne kon koy kéeféer fay na Muhammad waxal Muhammad ne laa ilaaha illallah te arab yàgg naa neex baat ñoom ñu ne laa ilaaha illallah Muhammad ne seen bos dafa tilim ñu ne ko waxal mu ne laa ilaaha illallah ñoom ñu ne ko laa ilaaha illallah mu ne seen bot dafa tilim mu ne déedéet lu sa gémmiñ tudd sa nopp dégg sa bët da ko war a gis jant
gémmiñ ko tudd nopp ko di bët ko gis asamaan noonu nit noonu laa ilaha illallah dañ la ko war a wan